xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Pape Djibril Fall di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal démb ginnaaw bu procureur de la République diglee ngir ñu daal di déféré ñetti délégué amical yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ci jàppante yu tar yi nga xam ne moom moo doon am université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñu ne déetawaay ñu daal di fay jàppale waat beneen étudiant ba noppi daal di koy boole ci lim bi te li ni mel daal di mujjee sabab étudiants yi daal di décréter ak mot d'ordre grève ñetti fan kii di Pape Djibril Fall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Pape Djibril Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne état bi ci jàmmaarloo bi nga xam ne moom la nekk di jàmmaarloo ak étudiants yi. ne yàgg-yàgg moom moo ci na ma daal di ñàkk moom moo ciy perte ne état bi ginnaaw ba mu fi defee ñaari at amul benn argument bu mu mën a daal di wax ba yee sénégalais yi jëmale ko si lu mu bañ a daal di fay rappel yi étudiants yu daal di nekk biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne dégg nañ premier ministre bii di Ousmane Sonko biral ay accusation jëmale ko ci ay étudiants yu ñuy daal di fay waaye tamit ne gis nañ kii di Maître Bamba Cissé de ministre de l'intérieur fësal ay vidéo yoo xam ne ñëpp xam nañ ko ne montage la waaye tamit kii di Pape Djibril Fall daal di woyal ne état bi yemul si li ni mel daal dinay jël ndogal daal di tëj campus yi boole ko ay mesures impopulaires yoo xam ne yayul benn sénégalais waaye tamit kii di Pape Djibril Fall daal di woyal ne moom lu muy daal di sàkku moom mooy ñu daal di libéré ñeenti étudiants yooyee nga xam ne démb ñoom lañ jotoon a daal di defeere waaye tamit ne ñu ibbiwaat campus social bi bàyyi étudiants yi ñu dem daal di jàngi te ñu daal di fay intégralement bourse ak arriéré yi nga xam ne moom la état bi yoreel étudiants yi waaye tamit ne bu mujj moom mooy ñu daal di andi lumière ay enquêtes yu wër daal di koy jëmale ci deewu kii di Abdoulaye Ba di étudiant bi nga xam ne moom lañ boomoon ci manifestation yi daan am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.